ta'ala wa barakatuh ginaaw bi ñu santé yalla suñu borom jullu ci yoonentum bu tedd bi di dolé santat serigne touba khadim rasoul suñu yaakaaré tégal di sant mbolém khalifa généraux yi nga xamné ñoo sékk diiné ji di sant serigne baysi mansour diko ñaanal yalla di sant mbwa jang bi yi nga xamné ñom lañ bokkal sénégal di sant mbolém kilifa diiné ak kilifa aada yi di sante son excellence président Macky Sall mi nga xamné moy président tous les sénégalais di suñu président ñu am fierté trop pour bëna wax ci mom waxtaan bi nak liko waral lepp bo dé xol la labyrinthe la waxanté li nga xamné japp nañ né moy li nga xamné moy jëmele sénégal ka am ndax dama sétlu ñaar yo xamanté bi fan yi dama koy sétlu moy nit ñi dañuy faral di wax wax jo xamanté bi teguñu ko fenn te man wax deug yalla lolu dafa marqué de trop parce que dama japp né sénégal réew mu melni sénégal di réewum jamm ñu am suñu kilifa yu bax yi nga xamné kenn ku ci nek wax deug yalla lu bax nga fi def kérok nga fi jullé sa njabot sof ko nek ci lolu donc dama japp né sénégal réewum diiné la réewum jamm la ba taxna war nañu mëna waxtane lu mëna xew rek dello ci suñu xel yi di lo andat doon benn di xaccandoo di dórandoo ngir suñu sénégal jëm kanam yàlla suñu borom nag bu ñu taglee président bu mel ni président Macky Sall loolu dañ ko war a sant yàlla ndax président Macky Sall man dama ko xam bu baax a baax dama ko xam ci keppaaruk Serigne Saliou Mbacke Serigne Saliou Yarma mu fa daan ñëw takkoog Serigne Saliou trop Serigne Saliou daan ko sant ay liggéey mu di ko def ca na ko Serigne bi bëggee ndax maa ngi fàttaliku màggal goo xamante bi président Macky Sall Serigne Saliou daf ko wóor ba mu ñëw sant ko ci màggal gi ne ko dama bëggoon ndox mi ñu fexe ko bañ a manqué président def ci liggéey bu am solo ca jamono jooja Serigne bi sant ko ginnaaw bi màggal gi jàllee gërëm ko ñaanal ko wax dëgg yàlla année boobu ku ne xam na ne Touba ndox mi dafa sawan baaw te loolu grâce à président Macky Sall ci defal ko Serigne Saliou Mbacke ma fekkewaat beneen liggéey boo xamante bi Serigne Saliou daf ko bëggoon ci lu jëm ci état boobu ci gouvernement metwaat bi la donc président Macky Sall Serigne Saliou yónnee ci moom bi mu demee ñu ne ko président yorul loolu ki mu yónne ko président yorul loolu mu ne ko waaye sama yitte ak lépp lu ma yónnee suma soñoon waxal ma ko président Macky Sall ndax moom lu mu ci yokkul du ko ci wàññi loolu ñu fekk ko ba tàyyee ci digganteem ak Serigne Saliou mu am ñaanu doomi Serigne Touba ci mujj ci kaw suuf muy Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke am ñaanug Cheikh Mor Leye Baara am ñaanug mag ñu baax ñi nga xam ne fekkante refee ñoom ñëpp Serigne Moutakhal Bachir yàlla na yàlla guddal fanam wéral ko ba yéen ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba mu àggale ko ku ne xam na diggante ba président ak jofeel gi mu am ci moom donc nag dama bëgg rek ñu bàyyi xel ne président moom dafa am loo xamante bi koo ci xaar doo ko ci gis ndax moom nit la boo xamante bi day jëf lu bari wax lu néew président mënewul wax moom boo dee xool jëf la gën a man ci wax ndax lii mu fi réalisé képp koo xamante bi da nga yor soo làmmeñ di wër di wax buñ la joxoon yëf yi ngay wër di wax doo fi mën a réalisé toll ni mu fi réalisé lim fi liggéey liggéeyal ko Sénégal Sénégalais yëpp teg seen bët àndut ak wax ndax ku ne xam ne liggéey bu rëy bi ak sumbam yu rëy yi ak naalam yu rëy yi wax dëgg yàlla ku koy xaar ci ay wax ak tontanteeg wax wax yooyu doo ko ci gis ndax nag dafa am lu ko doy sëkk te dama mag ñi dañ daan wax naan nañ bàyyi ba ëllëg yàlla suñ borom fay wax bàyyi jëf kon nag président foofu la nekk moom day jëf manewul wax ju bari ñu koy sant bu baax a baax di sant soxnaam Marème Faye Sall di suñu première dame boo xamante wax dëgg yàlla man dama am mbégte am fierté ci moom ndax damay gis social bi muy def di ko def ci doomu daara yi di ko def ci këri diine yi di ko def ci jàngu bi di ko def ci mbooleem à travers di Sénégal loolu di mbégte moo xamante bi wax dëgg yàlla suñu mbégte la suñu fierté la ndax nag wax dëgg yàlla première dame yu bari fekk nañu fi waaye première dame bu wàcc ci terrain bi comme nii mu koy defee ci côté social ak dimbali nit ñi di jàppale borom këram ci liggéey bi wax dëgg yàlla c' est la première fois Sénégal nag dama bëgg ñu waxtaan ak ñun suñu biir ndax gémmiñ bu waxul dëgg wax leneen ndax président yi ko fi jiitu woon su fekkente ni noonu su fekkontoon ne def nañ li nga xam ne moom lañ war a def su président Macky Sall ñëwee day àggale waaye ku ne xam na Sénégal ki président jëloon président Macky Sall
ak Sénégal tay gi fi mu ko ndi ndax nak xar kanam Sénégal sansé na wax deug yalla ñun ñi nga xamné ñu ngi yëngu ci Dakarou ak liko wër à travers di Sénégal dañuy dem fune parce que ci suñu côté liguey daf ñoo may lolu bu ñu génné Dakar gis raison yi gis deuk yi nga xam da lañ fa rombu ci lëndam ñu rombu fa gis mu leer nañi grâce à président de la république da lañ gis dañuy génn ci deuk yi di xol tali yi nga xamne mo jokk le deuk ak deuk ku ne xamne le président Macky Sall lim ci def kenn defuko ci forage yi mu gas ci all bi nga xamne ndox mi jam deggu ben deuk bu jamatu ndox ku di ñu tollu coupure courant takal nañ ko ci suñu rew ak ak fi mu yobbu Sénégal wax deug yalla nekul lo xamanteni bi luñ lay net la yow Sénégalais lu ñepp wara tek seen beut la te nak amna lo xamanteni bi Sénégalais bu nek war nako dépasser moy dama deug ak dama yaakar ne ak dama fogné président li fi def nekul luñuy deug nekul luñuy fokk nekul luñuy yaakar lu nit mëna gissal ci bopam la ndax mi ngi fi nak da nak wax deug yalla dafa am ño xamanteni bi mom buñu jakkaro jant bi sax sañ lañ taxaw ne fi suma jant bi loolu nak min mënu ci dara waye ñun li nga xamne ñu ngi koy sante yalla moy yalla suñu borom bimu yoxé président bu melni président Macky Sall taxawul ñu suñu Sénégal comme niñ ko bëggé won wax dëgg yalla ñu ci sante yalla di ci gërëm yoonte bi sallallahu alayhi wasallam di ci sante Serigne Touba suñu wasila benen bi nga xamne dama bëgg it ñu bayiko xel xamne ku ci xaar président do ko gis moy lu ñuy sédo am fi président dafa baxo lepp lu nit ñi bokku mo defal ko nit ñi population bi commencé tek ci sel moy limi def ni réalisation bi mak yi muy def ñu ngi jéggulu ñi nga xamné nak walu dembe ak dekk bi amna ay jafé jafé ci ñom waye dama bëgg ñu xamné loolu lepp kuy omelette faaw nga toj ngeen pour mëna ciëriñu den bi loolu mo waral sanctier yu bari yi mo waral yoon yi xawa xat mais bientôt inshallah ci carte nu yalla fepp dana yaat fooy bëgg dem dafa dem facilement fooy looy bëgg doxé di ngi doxé ci ay minutes bokku na ci li nga xamné man nañ ko cité muy autoroute Ila Touba bi nga xamné dañ tan def 4 heures temps pour dem Touba légui 1h30 da ngay mëna dem Touba man damay faral di wax né ñim ko defal mouride yi wax dëgg yalla luñu xam la luñu japp la luñu neex la ba taxna dama gis aljuma ci buñu waré julli ci aljuma dañuy añ suñu kër Dakar fi ba paré dem julli ci aljuma wala nga julli aljuma nga xeyé Dakar dem Touba julli aljuma ñoo añ sé kër lolu grâce à président de la république Touba la fa def nak ci ay réalisation autoroute la Touba bi ku ko bañ ci ngay jaar boy dem Touba ndax yoonu ñëk wa yaakar na kenn jaaratu fa benen bi moy hôpital bi nga xamné def nako fa muy hôpital niveau 3 bi nga xamné waron xol à travers Afrique amu fi ben la fi muy bi mu jaglal Serigne Touba fofu ci Touba limu yok ci courant bi central bi nga xamné mom la tollé ci Touba day mayé courant wayé dootul jégal courant lolu grâce à président de la république limu def ci walu lumière ci ay lampe bir Touba gis nañ ko tek nañ ci suñu bëtt lolu nak li ci ëpp solo moy ki nga xamné moy yëf dëkk bi di Serigne Moustapha Khall Bachirou du denc diko wax du denc diko ñaanal te ñaanal gogo rek dafa doy ndax ñaanal Serigne Moustapha ñun buru yëpp ci lañ sukkandiku bu ñaané rek lu mu bëgg lañ bëgg lu mu bëggul bëgguñu ko te gis nañ fi mu tek président de la république président dama lay xamal man en tant que minicar mu Serigne Sallou yag la jappelé tali taxaw ñu lay jappelé yaangi ci ndax dañ la jappelé won ngir nga changer réew mi xar kanam réew mi changer ko moy ñun waccu nga ñun ñi nga xamné ño la jappelé won ba nga jot réew mi tay ñun suñu fierté nga ñu ngi contant ci yow ñu ngi bëcc ci yow di la ñaanal yalla bëpp naal bo naal ngir Sénégal yalla nako yalla agalé ba nga sumbat yeneen naal ci carte nu Serigne Touba ñu lay wax rek nga dalal sa xel bu baaxa baax yalla du fay wax baye jeuf kon ñu ngi am bété bu baaxa baax di jakkarok sénégalais yi di sante tamit équipe bi nga xamné ñoy jappelé président de la république muy fooy mëna nek rek da nga xamné jappelé ki ngay jappelé président deug la ci yow président sa fier la ñu ngi lay remercier di leen encourager ngeen gëna japp ta xamné fi ngeen tek seen tank fofu rek la sénégalais yi nek bitim réew ci biir réew mi ak yi nek bitim réew kenn ku ci nek yaangi bayyi xel sénégal da xam nañ le Sénégal gi nga xamné mom lañ mom
bayyi won ko fi dem tukki Sénégal goku tay changer na te djégu yu président di tek inshallah rabbi bu ñaané yalla guñu ko ba ci kanam yaakar na fepp pop sénégalais nek dem yu gëré yi di nga ñibi sa rew lepp di la fekk lolu moy yéré président de la république lolu moy vision président de la république donc ñuy wax na rek sénégalais dañ dalal seen xel bu baaxa baax li ëppoon ci projet yi nga xamné président nal nako ci rew mi terminé na yu bari amna li nga xamné nak mi ngi ci kanam yapp na né li ci dess lepp banex la doon mbékté la doon ndax bu dembé dik bi yombé rek lepp lu ñu yo lijeenti day yomb ci yow inshallah ñu gëna japp le président gën ko gungé gëna japp bu baaxa baaxa baax ndax nak Sénégal ñaar na fi am dafa am ño xamanté bi lu baax rek la ñor am ño xamanté bi duma né lu baax ñoru leen wayé wané wuñ ko doxé wuñ ko jëfé wuñ ko légui nak képp ko xamanté bi lu baax ñor na la li président def and nga ci soxol sedd na ci ñu lay wax né Sénégal ci kanam président dalal sa xel bu baaxa baax ñu ngi ci sa gannaaw dila jappalé fassiyena la gungé ba fepp fo bëgg ag nga ag fa ci carte lu yëru ci salam ñu am bëgg bu baaxa baaxa baax di sant Sénégal yépp di ñaan ci réew mi jamm yalla yalla def jamm ci barké Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.